salaam jàmm koom mbedd nëgës bee nga nuyoo lemmaa ko mëcc mbedd góor def na fay la yéen a ngi dal jàmm TV ak Mohamed Zendahoud yeah real nigga from the ghetto represent white Géeja yeah le disco ne woo daab nigga yeah tey dañuy section benn nigga yeah xalima yeah benn gaan boo xam ne underground old school la from white Géeja bàyyi nul sa gars yi lay seetaan. yeah salaamaaleykum maa ngi lay siyaar bu baax Zenda di la fay di nuyu aussi waa Dal Jàmm TV di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Dakar te Sénégal yëpp rawatina aussi Géejawaay bi nga xam ne fa laa yeewoo saa su nekk quoi di leen wax daal leen ak jàmm. yaa xalima ñu ngi lay jaar di la bëggee xam nga di kontaan xam nga ci wuy si bu ñu wuy si yow xalima ban année la commencé rap man xalima ban année la commencé rap ak lan mooy xalima ak lan mooy xalima. c'est réciproque di amaat aussi mbégte contentement bu bëri di leen dalal ici. waaw xalima mi ngi commencé hip hop 2015 c'était le 21 août 2015 la xalima dugg si hip hop waaw xalima aussi tur boobu mi ngi jógee si sama mère waaw parce que daf ma doon découvrir lu bëri souvent may bind léegi un jour xam nga si la ma expliqué mooy yow comme ab xalima quoi da ngay bind rek léegi si la turu xalima bi lawee ba nii. xalima yow lan mooy hip hop. waaw tey su ma doon définir hip hop y a deux mots yoo xam ne dañu naan the hip et the hop. hip hop boo déggee premièrement hip ça demande le mouvement hop c'est la connaissance donc foofu noonu mu nga see am beneen dégg hip hop le hip mouvement hop la connaissance c'est comme si dañoo piquer ce que nous appelons l'artiste à chercher à faire des recherches comme ce que nous appelons celui qui ne cherche pas des informations ne peut pas informer des autres waaw. loolu mooy hip hop. yes sir. mais yow lan moo la poussé pour nga def hip hop yow da nga jóg pour def hip hop pour buzz wala da nga jóg pour représenter. non man li ma dugal ci hip hop ak kenn ku nekk la ci dugal mais man sama propre objectif li ma dugal ci hip hop mooy tey pour essayer de conscientiser la jeunesse ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu wala aussi boog la population tey quand je dis que la jeunesse mooy par exemple lu ñuy wax souvent ne jeune ma mën a yee tey moroomu jeune am quoi moo tax ma bëgg souvent di dugg di conscientiser nit ñi di leen dimbali aussi ci ay idées loolu moo gën a tax ma dugg ci hip hop mais dugguma ci tey jii comme pour buzz pour lu ci dëggal nit ñi mais bëgg naa it tey egg fa sori nit ñi mën maa dégg ak li may wax ñu mën see dégg di ci jariñu di aussi di ci jàng bu baax a baax a baax. waaw hip hop bi maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax pourquoi tey ma ne la maa ngi ciy gis sama bopp surtout côté bu ma ci gën a neexee mooy tey saa su ma yéegee tey li ci mel ni lu ñaan sur la scène dina am ñu bëree tey after le concert su ma dajante ci ñoom ci mbedd dañaa mënoo sa sound bëgg nañ ko parce que jàng nañ ci comme tey récemment boo xoolee sama dernier festival bu ma joué Guédiawaye Baye Rap maa ngi joué am ñu ma ci dajanteel am ñoo xam ne koo xam ne naan moom man sama mag danoon wax ma tontu ci mais si sa son respect bi dama say jàng depuis lors nekk na loo xam ne papa mënu woon wax mu dégg yaay mënu woon wax mu dégg mais tey artiste ba muy déglu moom moo mën a wax mu dégg moo tax tey bu may bind amaana calculé wu ma ko sax mais calculé naa ay plusieurs moromam mais tey lam sa dégg ba defaru si loolu laa bëgg it ñeneen tey dégg si ba defaru si bu baax a baax quoi. mais est-ce que yow hip hop am na lu mu changé sa life hip hop am na lu mu def sa dund parce que hip hop day éveillé ay conscience. est-ce que yow li nga conscient ne nii hip hop moo la ko def. waaw tey ko xam xalima bu démb ak xalima bu tey xam ne hip hop alhamdulilah quoi waaw hip hop dafa ma defar 100% du ma ne 50% ou bien 40% mais hip hop dafa ma defar à 100%. pourquoi mu dafa ma 100% mooy tey avant maa dugg ci hip hop man beneen xalima laa woon quoi dama bëggoon lu maanaam tey lu gars yi naan lu nooy wala ci leneen quoi mais hip hop tey dafa ma def lu ñaan ku nitee dafa def ci man conscience parce que hip hop dafa demander d'abord ce que nous appelons knowledge bi ngay expliquer foofu or que knowledge c'est un mot en anglais qui signifie en français la connaissance donc hip hop dafa nekk benn affaire boo xam ne dafa laaj knowledge dafa laaj connaissance dafa laaj essayer de bouger faire des recherches ainsi de suite kon donc boo amee connaissance déjà di ko wax nit ñi di ci jëriñu di ci jàng te yow defaru woo ci day mel ni tey sondeel buy taax yow booy taax yaa ngi leeral di jëriñ nit ñi mais yaa ngi lakk sa bopp quoi kon si ruy ngay mujjee moo tax ñun hip hop daf ñoo defar bu baax a baax dafa am fu mu ñu jëlee am tey fu mu ñu indi quoi ba tey képp ku ñu gis naw ñu quoi. mais kon xalima mi lay jàpp ne xalima bu dee xalima benn waga la woon wala xalima benn gaan boo xam ne doon sama tëréer wala xalima moom lan la doon def lan la rab bi fekk ci yow ba jëlee ko si yow. waaw foofu damay santaat bu baax sama benn grand bu baax di ko nuyu au passage tur Bou Sacrifice parce que Bou si hip hop la nekk hip hop daal koy defar mais man maa ngi woon tey démb xalima si ay sareet
xam nga dem ay syndicat di wut yeneen affaire yoo xam ne affaire de temps booy quoi nekk si yeneen affaire yoo xam ne tey mënuñu ko expliquer sax tey si média quoi honnêtement mais tey ba ñu bu sacrifice daan ñuy fekkee tey si ay phase dee ñooñu booy lii du del bi si la ñu xëccee am lu bëree bëri lu ñu dee ba tey ñu jàng si moo tax tey ku xam tey xalima bu démb fii ne si Wakhinane xam xalima bu tey di nga xam ne tey hip hop lu mu def si xalima non alhamdulilah quoi waajur mënu koo def si man quoi. kon hip hop fu réel kon yow hip hop moo la tabax moo ma tabax kon hip hop lu ñu war a fonk la te xam na ne kon hip hop nekkul musique boo xam ne day yàq ay nit mais day tabax ay nit yow boo gisee MC bii tee microphone bi xam nga di foowee microphone wala nekk ci def affaire yu naxa sa xanday yow lan la lay def quoi boo gisee kuy foowee hip hop. man souvent damay faral di wax naan par exemple un artiste doit être une école un artiste doit être une référence par exemple tey nit yaa ngi dox am na nit koo xam ne mi ngi toog foo xam ne yow gisoo ko mais mi ngi jàng si yow parce que man mii di wax ak yow mun naa la joxe benn exemple si sama benn grand bu ñu am Bouba Ndiaye damay faral di fréquenter seen kër dafa am benn femme boo xam dafa jógee woon Ziguinchor ànd ak doom ji mais doom ji xale bi même pas atteindre 7 ans moom quoi ñu koy solo tey yëre ak tubay quoi ensemble comme affaire de xale ñu koy wàcceel tubay yi mu ne non maa bañ mu ne yaay xalima bu ñëwee fii du wàcce tubay quoi. kon donc yow être un artiste bu tax nga bëgg a sous-estimer sa bopp parce que tey nit ki am na accoutrement yi nga yor rek avant tout booy wax duñu la déglu un artiste dafa war a lucide mais am na ñoo xam ne ce sont des complexes tey pour ñu nekk yëg sur scène faaw ñu ne da ngay def loolu pour ñu yëg sur scène faaw nga da ngay jël leneen comprendre nga or que tey nit ku nekk ak leneen mais di nga da nga war ak yow conscient booy wax a nit ki pour mu la mën a dégg quoi mais tey mënoo utiliser leneen ba nga xam ne tey mënoo xàmmee janj ak joor bëgg a yeete n'est-ce pas kon donc dafa laaj d'abord nga lucide yow d'abord un artiste ku la gis li may faral di wax naan la wër di waare maanaam defar sa bopp ba ku gis ba ku la gis waaru wala ba ku la gis bëgg a mel ni yow loolu moo gën lépp quoi. man yéen a ngi dal jàmm TV si Real Hip Hop Nevada ak ma meen Zenda Hood te sama gars yi abonné yee fii moom gayen du xam nga du émission bojo yee duñ fi jël ko boojul yee man bu loolu weesoo ñu ngi lay wax yow lan mooy sa ambition yow lan mooy sa ambition instant bi sa ambition yow lan mooy sa ambition yow lan nga bëgg a def. waaw man su may ambition bëri na trop surtout ambition bu ma gën a am tey mooy que par exemple gën a marqué sama empreinte ba gën a tey conscientiser gars yi iri leen tey si li ma nekk ñi ma déglu bu baax tey boo xoolee majeure partie wala surtout boog booy dox. di nga gis ñoo xam ne tey dañuy conseiller certains artistes mais tey certains artistes yi nga xam ne tey am nga sens booy di la déglu foofu da nga war a profité tey defar ñi nga xam ne ñu lay déglu mais man tey ambition boobu laa am ba nga xam ne tey incha allah bientôt bu yàlla defee tey ba ma am quelques aides yi nga xam ne tey moom laay def recherche nii bu ma amee tey ñu si soutenir ba ñi nga xam ne may nañ ma nopp ma jéem a tey mën say yee ñu bëri jël tey hip hop Galsen am benn niveau aussi boo xam ne incha allah dañu ko fa yóbbu neexee suñu borom. man yow koñ bii nga dëkk. juddoo fi màggee fi yow lan nga leen mës a apporter lan nga mën a defal koñ bi. waaw koñ bi apporté naa fi lu bëri alhamdulilah parce que bu ñu nee xalima nekk na un jeune artiste boo xam ne sànq maa lay wax ci engagement parce que hip hop aussi ça demande de l'engagement hip hop dafa vaste hip hop dafa yaatu xalima tey si biir hip hop boobu noonu pour ma wan la ni sànq defar bi ngay waxaat noonu rek si biir hip hop dafa ma am leneen lu ma inspiré waat ba mu mujj see créer sama mouvement bopp. tuddee mouvement bi de quoi qu'on peut apporter notre pays cela veut dire que mouvement lu ñu mënal suñu réew si biir mouvement lu ñu mënal suñu réew boobu noonu si laa ñëwee créer ay journées de sensibilisation pourquoi tey ma créer des journées de sensibilisation parce que j'avais pas des moyens tey pour ma organiser des journées de consultation parce que quand on demande de consultation ça demande beaucoup de moyens léegi comme que journée de sensibilisation et journée de consultation xaw na am peu de différence si laa ñëwee woon créer fii journée de sensibilisation ba may def journée de sensibilisation ma collaborer ak ay médecins fii daal di indi 2 thèmes si diabétologie ak hépatite B invité tey population Wakhinane bi ñu ñëw toog léegi médecins yi daal di développé lu am solo tey si diabétologie développé aussi lu am solo tey si consultation ba ma xëyee aussi am na tey yeneen mouvement yi nga xam ne gis nañ tey samay activités yu ma amal tey fii nii Wakhinane ñu xëcc ma doon def benn journée de circoncision fii si poste de santé bu Wakhinane si foofu lañ ma mayee ma dugal 50 xale alhamdulilah am na xale yu bëri yoo xam ne tey bu ñu demee ba xaraf fii nii alhamdulilah yàlla sama loxo jaare la quoi. loolu mooy rôle citoyen bu dëkk si koñ parce que juddoo si koñ di lambar yi amaloo leen njëriñ loolu yàlla incha allah musal mais yow à part loolu kon da ngay politique. non man je ne fais pas le politique. xale ma def le politique quoi. pourquoi doo politique. waaw pourquoi du ma politique mooy que
yàlla rek moo xam li xew suba quoi mais man sama bopp aw ma détermination pour dugg ci politique quoi parce que damay bëgg souvent naan ñu après la parole c'est l'acte après la parole c'est l'acte donc man j'aime pas di fréquenter un faux type quelqu'un ki nga xam ne tey bu signaler droite jàddu gauche quoi non j'aime pas parce que boo xoolee politiciens yi la majeure partie si onde boobu la ñuy dox quoi man ak ñoom bokkuñu onde te ko bokkul ak onde mënoo ànd ak moom quoi. mais dëkk bi est-ce que bu ñu ko bàyyee faux type rek dina dox. non bu ñu ko bàyyee ak faux type bi moom du dox quoi bu ñu ko bàyyee ak faux type bi du dox mais tey xam nga tey faux type du bëgg a ànd ak tey maanaam tey li nga xam ne dafa baax quoi comprendre nga parce que am na ñoo xam ne fii nii waxi naan du ñu cité mais bu ñu xamee ne kii nii ay idées ak suñuy idée dafa opposé wu dañaan non kii moom mën nañu daf ñuy ralentir loo quoi kon dañuy préférer jëm koo croix parce que yow nit ki moom souvent li nga xam ne da koy déranger du bëgg maanaam loolu di nekk si wetam. mais ñun kon ñu dañu war a taxaw rek di seetaan gars yi ñoom ñuy def ñun ñuy ŋàññi rek mais ñun dañu war a jël suñuy moyens. ñun dañu war a politique même buñ politique wul ñu surveiller suñu alalu askan. effectivement dañu war a politique pour développement de notre localité. mais ba tey jii nii boo xoolee. am nga candidat. man non awma candidat comme si élection yi nii. maanaam élection mairie yeeg présidentielle yow amoo candidat. non awma si candidat honnêtement tii quoi su mu ne la am naa si candidat moom honnêtement ma lay wax lu la neex mais awma si candidat quoi à ce temps ci boobu peut-être avec le temps lu ñuy gën a tey di approché wu ma gis si ki nga xam ne tey ay actam doy na ma tey ak ay feewam peut-être ma ànd ak kooku quoi. ñëpp gis nañ Macky Sall nu muy doxalee. Macky Sall léeg-léeg mu def loo xam ne jaaduwul. yow loolu yow la mooy si sa xalaat. waaw parfois di nga gis dafa am loo xam ne je ne sais pas ba xam mi ngi koy vécu ou pas mais xam naa ni àdduna dafa am loo xam ne dafa am solo mooy ce que nous appelons la communication ce que nous appelons les conseillers tey àdduna boo demee ba nekk président da nga war a tey wut ay conseils yu pertinents boo demee tey ba nekk président war nga am tey ay communicateurs yu pertinents cela veut dire que ay ñoo xam ne dañuy jox ay idées en même temps ñi ngi wàcc tey si terrain bi ñu nekk des gens yoo xam ne tey dañ leen mën a indi tey ay informations yu exact tey boo xoolee président mënuñu koo ŋaañ si lu bëri quoi man boog personnellement mënu ma koo ŋaañi boog si lu bëree bëri tey su ma doon ŋaañi damay ŋaañ tey projet yi nga xam ne tey ñooñu lay wàccee tey si terrain bi pour ñu war koo informer li nga xam ne moo exact quoi. mais Macky Sall moom lañ fal. moom moo ne jox leen ma liggéey dëkk bi. kon Macky Sall bu nit ñi di nelaw sax dafa war a xëy di xool muusi fu ñuy jaar te waruñ fa jaar mu tabax ko. waaw loolu aussi dëgg la parce que boo nekkee njiit dafa laaj des sacrifices njiit am na tey ni ngay éduquer tey yow sa peuple ba tey boo wàccoon tey sur le terrain sax yow doo am danger mais tey boo demee ba li nga yàq ëpp tey li nga defar tey da ngay am doute sax tey pour wàcc quoi si terrain bi quoi. mais Macky Sall mu ngi liggéey wala liggéeyul. Macky man honnêtement man gisuma liggéeyam quoi. non mu ngi def lu baax mu ngi def lu bon. waaw mi ngi def lu baax mais boo xoolee tey li bon lu muy def moo ëpp quoi li bon lu muy def moo ëpp. la moo tax tey ma ne la bon lu muy def moo ëpp tey jeunes yi ñaata ñoo si liggéey. mais tamit gouvernement mënu utal ñëpp liggéey. bien vrai que tey gouvernement mënu wutal ñëpp liggéey tey mun naa see tous ces points yu bëri lu tax ma ne day Macky daa am point yu bëri yu mu yàq dafa am point yu bëri yu mu yàq. mooy lan parce que tey buñ duggee si réew mi nii rek fu mun see wax naan mun naa see développer point yu bëri tey li si mel ni exemple ñaata jeune tey ñooy taxawaalu ni si mbedd bi nekk ay illettrés ce que nous appelons illettrés c'est-à-dire que quelqu'un qui n'a pas fait les bancs ñaata lañ ndax ñàkk kayitu juddu. mais loolu si Macky Sall la wala si bàyyi xale bi ku takk jabar. am doom. yow yaa ko war a utal kayit Macky du ko utal kayit. d'accord naa foofu noonu mais cela veut dire que organisation mairie yi ou bien organisation tey tribunaux yi tey boo xoolee loolu noonu am na ordre yoo xam ne tey état bi am na si droit ou bien même le président. waaw mais tamit ñun ñooy état. xam nga dafa am loo xam ne dañ koy partager. effectivement parce que tamit chaque jour ñun dañuy wax état bi. mais am na lu bëri luy am ñun la. waaw c'est nous d'abord c'est nous parce que ñun tamit tey dafa am lu bëree loo xam ne tey dañ koy ŋaañ état bi fekk tey ñun jiitu wuñ fa ndax lu ñu naan ndimbal dafa fekk loxoy borom tey maa ngi déggoon benn kilifa boo xam ne lu ñu naan ude nu mu la gisee ne lay ëwalee dafa am ñoo xam ne tey nuñ gisee seen peuple noonu la leen di jàppee mais di nga tey d'abord avant tout njiit dafa war a am tey yërmande tey si peuple am di fa tey ñoom ay échange tey war nañoo mën a am tey beaucoup boo xoolee tey si ay quelques exemplaires pour def échange n'est-ce pas war nañoo tey mën a am beaucoup exemplaires yoo war nañu ko def tey ay informations yoo xam ne que ça soit mu nekk direct parce que ñoom mën nañoo am tey seen i psychologie wala ñoom seen i expérience yoo xam ne tey bu ñu ko defoon tax Macky mën na nekk tey en direct exemple di seetaan quelques affaires bien vrai que tey mënul suivre toutes les télés
mais tey dina am ay quelques exemplaires ay quelques informations yoo xam ne retour lay nekk si moom mu mën a tey dimbali population am parce que mënul jot tamit toutes les informations mais aussi dina am certaines informations yoo xam ne tey mën na koo jot. mais lan moo tax population bi opposition bi daf leen di manipuler politiciens dañ leen di manipuler parce que tey diggante Bougane Dadi ak sénégalais yi Bougane Dadi dafa war a fay comme sénégalais yëpp yow loolu la moo si sa xalaat. mais loolu pourquoi pas am na yoo xam ne moom dafa yàgg trop Sénégal quoi waaw dafa am yoo xam ne tey moom peut-être bokk mënu ma see sori mënu ma see wax lu bëri quoi parce que dafa nekk loo xam ne ñoom seen secret ñoom si ñoom seen biir seen secret ñoom seen biir mais aussi tey boo xoolee Sénégal dafa nekk tamit ñi nga xam ne neexuñoo dimbali tey nit ki da lay leer ne yow yaa ngi si partie pauvreté bi mais tey sax yaa ñu lay manipuler kooku neexul a dimbali ki neex a dimbali mooy ki nga xam ne tey moom mi ngi xaw a résister kooku mooy neex a nga wax mu dégg nga mën koo dimbali quoi. mais Sénégal borom bitig bi day fay juuti. borom café bi day dagg juuti. mais Bougane Dadi dafay rettaleem war a fay juuti. mais la moo tax moom nanguwul dem fay. mu bëgg ko politiser. bu ñu waxee ñu ne Macky Sall opposition la moo tax ñun ñu bëgg fi nekk di saaga président te ñun duñ saaga suñ bopp. waaw mooy li ma la waxaatoon noonu rek Zende yaakaar naa loolu laa lay tontu waa ni boo xoolee quoi. cela veut dire que mooy le mot secret ba ma wax la noonu quoi cela veut dire que am na benn bataille psychologie bi nga xam ne entre ñoom la parce que Macky war na mën a am sañ-sañ tey yaa dem tëj seen TV na ko ràpp tëj mais tey bu demee ba amul sañ-sañ boobu noonu peut-être am na benn affaire boo xam ne mi ngi seen biir entre ñoom ñaar ou bien entre tey parti gëm sa bopp ak parti APR boobu noonu ba tax duñ nangoo duñ laal yenn points yi quoi parce que y a des choses yoo xam ne nit ku lu mu xarañ tey que ça soit mu nekk si politique wala si certains trucs mënu koo xam tey si ñoom ñaar seen psychologie quoi seen diggante. mais léegi yow foofu kan ngay jox toor. foofu ku may jox toor. bu ma doon jox toor may jox toor Macky. ah pourquoi Macky. damay jox Macky toor quoi. parce que bu nekkee mën nañoo def benn rimé ba si ginnaaw temps yi si ginnaaw déggoon na genre information yooyu je ne sais pas c'est exact ou pas parce que Sénégal souvent am na ñoo xam ne ñu seet ay informations yoo xam ne c'est pas exact. cela veut dire que comme tey TFM am na fu ñu tolloo ñu ne TFM léegi dootul fay je ne sais pas ou pas amoon naa si tey certaines informations comme noonu. tey peut-être tamit Bougane Gueye bu ko amee du ñu xam tey réalité yi nekk ci biir mais xam nañ ni est-ce que nekkul kumba am ndey ak kumba amul ndey boobu mooy ñëwaat foofu. mais man li ma gëm mooy procureur moom. bu ko neexee man ma sàcc nga sàcc ma bàyyi la tëj ma. effectivement baal moom force amul fenn. mais ku war a fay da nga war a fay. yee man loolu mooy sama gis-gis léegi ma lay laaj yow foofu loolu la mooy sa position parce que tamit affaire yi dañuy nax askan wi chaque jour. Bougane Dadi mu ngi daw di nax askan wi. Macky Sall di nax askan wi kan moo leen di yee. waaw parce que askan bi ñoom ñoo mën a yee seen bopp si li ma jàpp ñoo mën a yee seen bopp. parce que am na benn kilifa bu mosoon wax benn wax quoi moom mosoon déglu muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ci dafa ne woon jàngum tubaab am na fu muy mujjee ñu ne ko yemale si ñett boo jàngee ba pare fexeel ba képp koo nax bu mu xam ne nax nga ko képp koo nekk di nax du xam ne yaa ngi koy nax. ak képp koo xam ne nax nga ko ba pare du xam ne actuellement nax nga ko comprendre nga ñetti nax yooyu kon donc ñoom ñoo ñëpp ngay gis jàng nañ ba toll yenn niveau yi kon ñoom képp ku ñu nax du ñu xam ni tey nax nga leen képp ku ñu nekk du nax du ñu xam ne après bu ñu la naxee tamit ba pare doo xam ne nax nañ la ñoom ci onde boobu la ñuy woote ñoom ñaar ku nekk di xëcc jëmale sa kanam parce que tey képp koo gis actuellement fi mu toog di tey ŋàññi tey ki nga nekk moo nekk le président après tey l'élection moom day indi tamit tànk bukki day indi leneen mooy boo xoolee souvent sax ici au Sénégal am na suñu benn langue bu ñuy wax naan oto bu taax la bu taaxee taal la loxo. yee ñu ngi Guédiawaye yéen a ngi dal jàmm TV tey xalima lañ amoon kii présenté émission bi Zenda Hood le réel nigga from the ghetto le discourrier yee xalima comme instant bi élection yi mu ngi ñëw te ñëpp xam nañ ne bu élection yi ñëwee mbëri la ñuy recruter di leen fay ñoom ñooy jàpp askan wi leen dóor te bu askan wi paree bu làmb amee ñoom ñooy supporter ji mbëru làmb yi kon askan wi nañ yeewu ñu xam ne mbëru làmb amul njëriñ gox bi intérêt rek moo ko fi bàyyi. waaw. Zenda jox ma benn question ma kontaan dama jox benn question boo xam ne dama si sawar pour répondre mais question yi fa ma xaw ko gën a vaste tuuti quoi tey li si mel ni mbëru làmb yi dañ leen di recruter si élection yi li si mel ni tey mënuñoo wax tey la police dañ leen di recruter mais tey benn affaire laa leen bëgg a wax pour ñu jëm koo jàpp seen bopp gis nga tey askan bi ngeen di dóor seeni frère la yéen bokk ndey ak baay boo leen wàccee tey li si mel ni d'abord ma commencé par la police souvent bu élection amee ñoom ñooy jàpp seen i rax di leen dóor ñooy jàpp seen i mag di leen dóor xam nga la moo ñu différencier li may wax sama benn grand Ahmed Blanc nee naa ko moo nekk tenue yi pourquoi tenue yi tey moo ñu différencier tey képp ku yor oto wala ku yor scooter di dugg Dakar yaa ngi xam li ma lay wax bu baax a baax a baax ñiy xëy tey camp Abdou Diassé heure bii ni bu jotee tey ñu war a ñibbi si nii Dakar ñoom du ñu am oto xam nga la ñuy tàllal loxo
borom scooter yi wala tey borom oto yi te pourtant yow si ñëw kooku noonu ngay tàllal loxo est-ce que nekkul yow doon nga ko dóor démb yow comprendre nga tey nga ñëw si mbëru làmb bi yow tey kooku nga jël di ko dóor pour journée 7000 francs ou bien journée 10 000 francs yéen a xam ou bien tey benn 300 000 bu ñu leen jox tey pour yéen 6 ngeen séddoo ko te boo xoolee 6 yi tey boo ko multiplier tey par 50 yooyu nag mooy ñaakaar lan 300 000 francs nga bëgg a jàpp tey sa daq di ko dóor kon donc nañ conscient xam nañ ni bu ñu nax te d'abord yéen mbëru làmb yi ak certains gars yi nga xam ne tey ñu ngi dooleel politiciens yi ñoom bu seen événement ñëwee ñu ñuy dóor di dóor tey askan wi fan lañ war a xamee tey politiciens yi ñoo ay warkat dëgg lañ jënd imaginel tey après politique boo amee li nga bëgg da nga ñëw ne maire laa soxla ñu la maire génn na maire mën na nekk si biir sax tey nga ñëw soxla ko te boo xoolee période campagne yi il était trop facile tey nga trouvé ko moom moo la doon woo téléphone nga jot ay appel am mais tey after am na lu mu bëgg yow boo ko kóolee dootoo ko jot après yow li nga bëgg boo dematee non dañuy joxe tey beaucoup de promesses parce que on a dit que après la dette d'abord c'est après la promesse c'est la dette la dette est une promesse du moins la dette est une promesse je te parle la promesse est une dette waaw la promesse est une dette donc foofu li ñu promettre woon dañ ko war a après accomplir li ñu promettre woon dañ ko waroon accomplir après loolu moo tax nag askan wi dañu war a xoolaat seen bopp ñu xam ne topp mbërum làmb amul njëriñ topp politicien amul njëriñ na gars yi supporté seen bopp xam nga te supporté askan wi xam nga loolu moo am solo na gars yi gëm seen réew effectivement yee Xalima ñu ngi lay bëggee di la gërëm di la ñaanal jàmm yee lan lañ la fàtte laaj te waxoo ci waaw man bëggoon naa ñu waxtaan tamit tey si réew mi cela veut dire que quand je parle de réew mi parle aussi de réew mi tey am na quelques points yu ñu touché tey si 2 points yi mais dañu ko war a gën a approfondir si naka mu nekk juste ay messages yi nga xam ne dama ko bëgg a lancer pour bëgg gars yi jëm say jàpp bi si njëkk mooy tey ñii ñuy woowee tey ay agresseurs tey ñuy këf tey ay cheveux naturels xale yu jigéen ñi nañ bàyyi loolu di jël ay fanu jàmbur yi ji nga tey sa jigéen boo ko amee yow boo ko dolliwul yow waroo koo wàññi si naka tey jigéen boo gis mu solu ba pare cheveux naturel bu ko naroon teg si boppam tey day am doute tey nit nan lay ñëwee solu ba pare ba nice teg cheveux naturel am yow miy góor fonkalum jëm war a dem liggéeyi daal di ñëw këf cheveux naturel am loolu noonu tey boo ko si ngóor a dëgg boo koy dégg mooy dem liggéeyi te bàyyi xale yi jigéen fu mu amee benn iPhone góor war a fa mën a mën a amee 10 iPhone jigéen nan lay solo ba pare tey teg cheveux naturel am mais buy dox day gëstu de gauche gëstu de droite xamoon nu mu def ba am ko te buy waxee ñaan non góor ñi ainsi de suite ak nu mu ko mënti amee sa yoon ne aussi di nga may sa mara dama koy dégg muy faral di wax naan nit mënul lekk lu gën a leew lu dul mu liggéey si loxo boppam kon nit dafa war def loolu deuxièmement sama mbokk borom sareet yi xam nga ak kalandoo yi man maa ngi ñaan ngir yàlla ak yonent bi yéen borom sareet yi boo leen amatee seen i fas di ko tàggat da ngeen di jéem a dem fu xaw a aéré que ça soit mu nekk géej mais tey nan ngay amee sa fas tey nit di dawal 4x4 nit di dawal tey otoom yow nga bëgg a jël sa fas ak xale yi ndaw yi nga xam ne tey ñi ngi am 4 ans 3 ans ñun xam nga Sénégal noonu la baaxoo xale bi génn souvent seen yaay yi duñu leen bàyyi xel ñu génn yow nga yor sa fas di daax naan damay tàggat fas boo xam ne mool la kooku bu dawee mbëkk oto jàmbur lan ngay wax bu mbëkkee xale boobu dee yow ñu tëj la kaso lan ngay wax d'abord rek gaañ nga doomu jàmbur yow tëj lu nga sa bopp en plus ba ñuy créer tey ce que nous appelons Ila Touba bi mooy tey appayage bi on a créé des postes de gendarme mooy là où on paye de l'argent mooy tey oto bi yegsee fu muy fay ba ñu créé tey des postes de gendarmerie on a oublié de créer quoi de créer des camps de sapeur tey ñaata accident ñoo am si diggante tey appayage bi tey balaa sapeur di ñëw kooku day ñaax bakkanam na moo tax ndax souvent bu ñu defee soog di nga gis ñu ñaan woo nañ sapeur mais sapeur pour l'instant def na 1 heure de temps def na 40 minutes ñëwagul beneen instant tamit ñu ñëwaat si tey ñi nga xam ne lu ñuy wax naan civisme donte Sénégal da ngay gis ku lekk sax sànni ñaan la. non bu ñu sànniwul ñuy balee duñu am mais Xalima nag li xaj ci maanaam lu duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi. waaw xajul si cin bi. xam naa dañ koy bëriñ de rakkas ba beneen yoon rek parce que émission bi wax dëgg yàlla fii la ñuy fanaan nag. yes ay ma nekk waa léegi mën nga tàggatoo def sa las wër. maa ngi amaat contentement di bëggee waa Dal Jàmm TV di ñaan yàlla teg loxo tey si Dal Jàmm TV ba ñu koy dégg fu nekk ba ñuy dem di def ay affaires internationales di siyaar aussi sama bro sama jantal grand Zenda Hood waaw moom du jug si saa su nekk di ñu conseiller muy man di Zed ak ku munti doon di bëggee waa Géejawaay bëggee waa Waxinaan bëggee Idi borom café gi ak sama gars yi maa ngi bëggee aussi tey ki si mel ni sama frère Kélédor LD waaw di leen bëgg ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla aussi defal teg loxo si carrière bi ba fépp fu ñu bëgg a yegg fa di siyaar sama waa Gale ñoom ñëpp maa leen di siyaar dina wax jàmm si yéen papa maa leen di siyaar ñoom Kara sama gars yëpp respect. maan yéen a ngi woon Dal Jàmm TV ak Mohamed Zenda Hood waaw ñu ngi bëggee Baye Fall yi borom café gu neex gi di leen ñaanal jàmm parce que ay gars yu baax lañ di wax gars yi nañ dem abonné Dal Jàmm TV real hip hop never die Zenda Hood stay real for